ku tëggale Bamba ak sëriñam dafay nar ndegéej ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin ku tëggale Bamba ak sëriñam dafay nar ndegéej ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin pajugu aajo yi murid yi daw araamul ku mën na ko def si beesu ko wóor na Yaasin ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ndegéej ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin pajugu aajo murid yi daw araamul ku mën na ko def si beesu ko wóor na Yaasin ku xam bay way nga far way ngën ji Yoneen ndegem xam-xam ba leer na basar ca Yaasin Sëriñ Tuubaa di man sama géer gi may way du déglu géwal bu xol ba tilim fa Yaasin Sëriñ Tuubaa ni kuy taalif nga taalif te saa bayam baax ca wàllu yaak ca Yaasin ku way te wayoo ci Yoneen baa ci waayam araf ya nga way dangeen ko layoo fa Yaasin te Yoneen daf ni waaju mu tàggu aw way ne warlul naa la àjjana faw Yaasin li lee tax man ma dib géwalam ci baatin di way Seex Bamba bar mi fi wuute Yaasin li lee tax man ma dib géwalam ci baatin di way Seex Bamba bar mi fi wuute Yaasin borom taar booba moo ma jaral di taalif di tuuru ngir la mu doon Yaasin solaat na ab robu wakaalaani laamin layal na Bamba maa ngi layoo ci Yaasin ayaa sooda ayaa sooda ayaa sooda jóg leen déglu Muusa mu tàgg fi Mustafa mi ñu woowe Yaasin ayaa soodaan jógu leen déglu Muusa mu tàgg fi Mustafa mu ñu tudde Yaasin gëjoot na way ngir ñi saa ci taalif te seen bàyyi sax ferul baasin fa Yaasin su booxul waay fu doo sunu réewi Soodaan gumbay xel leer yi sax di palamtu Yaasin palamto bon ne kon jaayin du taalif ni xel leer war na te yab njaacaar fa Yaasin walaay ndaama walaay ndaama walaay ndaama walaay ndaama